mune min nuruhi kullu nurin sati'an bi sana nuru nujum wa nuru shamsi wal khamar serigne touba ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy ko xamne ci bir leram ci la jant bi di ler lo leru jant bi mi ngi bayiko ci bir leru rasulullah di jant bi di ler ler ci bu ne tagni da jamono ci bir leru mustafa la bayiko min nuruhi kullu nurin sati'an bi sana nuru nujum bidiyo nuru shams ci jant bi wal qamari ak weri yi gëna leer ci bir leeru mustafa sallallahu alaihi wasallam lay bayiko wa wal qiyam